procureur bi Aïda Ndiong ak lu jëm ci juróom-ñett milliards ak juróom-ñaar yi ba tax juróom-ñaar million ci biir Walfadjri ba tey ñu ngi ci fësal kii di Mame Adama Gueye nekkoon bâtonnier di wax ci lu jëm ci médiation pénale mu ne du bokktal benn yoon lu jëm ci wàllu enrichissement illicite di xaalis bi jippoot ak yoon ba tey kii di Mame Adama Gueye di wax ne na dafa am njàkkare xalaat na ne xanaa teguñ ab diil ci ndodd askan wi moom tamit nee na bett na ko ñu amaat yeneen i Karim Wade ak Tahibou Ndiaye yi nga xamante ne ñoo ne ci prison yi ci jamono bii mu ngi ciy fësal tamit ne lii di CREI di cour de la répression de l'enrichissement illicite nekkul lu am njariñ te fës na lool ci jamono yi tey ci biir Walfadjri ñu ngi ci fësal kii fële la xew fële ca Guédé chantier nekk ca booru Matam ginnaaw ba benn ku nit rey daggate kii di jarbaatam ba pare def ko ci ab saaka ci biir direct info ñu ci fësal mbirum Aïda Ndiong ak juróom-ñetti fukki milliards ak juróom-ñaar yu ñu fekk ci ay kontam ñu jàpp ne lii di kii di Aïda Ndiong fees na dël ak xaalis ba tey ci biir direct info ñu ngi ci fësal li jëm ci wàllu coow ba am fële ca Pikine ca diggante ay ndaw ya ne ca APR ca biir journal ba tey ñu ngi ci wax ci mbirum corruption ci Sénégal bi ko jàppee ëpp na ñetti téeméeri milliards yoo xamante ne kenn xamul fu mu nekk ci jamono yi. Le Populaire ñu ngi ci fësal ba tey lu jëm ci mbirum Aïda Ndiong ak xaalis bi ñu fekk ci moom te mu ëpp juróom-ñetti fukki milliards lu jëm ci wàllu xaalis or ak diamant procureur bi sax mu ngi leeral lu jëm ci milliards yooyu nekk toll kuy dund téeméeri at rek ak xaalis boobu mën na dépenser chaque jour benn million ak lu topp. ci biir Le Populaire ba tey kii di Jean-Michel Dufis di njiitu mission bu PGP bu USAID mu ngi ci fësal ne li jëm ci wàllu xeex bi ñuy def ci corruption di xaalis lu luubal ci biir Sénégal di guerre bi ñuy di guerre ci biir Sénégal nekk na loo xamante ne sori na lool ngir am ko fii ci Sénégal ki ko Jean-Michel Dufis. ci biir l'Observateur ñu ngi ci wax lu jëm ci wàllu Aïda Ndiong ba tey li nga xamante ne moom la kii di Serigne Bassirou Gueye di procureur de la République indi ci ay leeral lu jëm ci ay xaalis boobu nga xamante ne ci wàllu xaalis la ci wàllu ay takkaay ci wàllu ak or ak ay enveloppe yoo xamante ne fekk nañ ko ci kaw Aïda Ndiong ba tax kii di maître Mbaye Ndiaye nekk kenn ci ay avocat wu Aïda Ndiong ne conseil supérieur bu magistrature bi dafa war a dakkal yenn yu muy génne ci jëm ci wàllu parquet bi. ci biir l'Observateur la woon ci biir L'As quotidien ñu ngi ci wax ba tey li nga xamante ne moom la journaux yëpp xëyee di mbirum Aïda Ndiong ak lu jëm ci milliards itam mu toll ci juróom-ñetti fukki milliards ak juróom-ñaar ak ay millions yu ci toppal ci ñu fekk ci ay banque L'As ci xam ne xaalis boobu dafa wàcc yoon méngoowul ak lu nekk ci yoon te xaalisu Aïda Ndiong boobu ñu gis maître Mbaye Jacques Ndiaye ci biir L'As quotidien ne nekkul lu jaadu ñuy génne ay secret lu jëm ci wàllu mbir moomu ci biir L'As ba tey kii di président Macky Sall doon jàkkaarloog ñenn ñu yëngu ci wàllu média yi ne moom pare na pour adopter lii di code de la presse bu bees fii. ci biir Sud Quotidien ñu ngi wax ba tey ci mbirum Aïda Ndiong di fësal sax ab nataam mu toog ak benn table boo xamante ne def nañ ci maletu xaalis boo xamante ne mu ngi ko tiim ba ñu def ko ci suuf ay xaalis yu bari sax yu ñu pakate ngir fësal lii di juróom-ñetti fukki milliards ak yu toppal yi nga xamante ne moom la ñu jàpp ne kii di Aïda Ndiong moom la yore ci jamono yi te mu nekk ci kaso bi te ñuy saytu xaalisam bi fa mu ko jëlee. ci biir Le Quotidien
ñu ngi ciy fësal ba tey mbirum Aïda Ndiong ñu ne procureur bi génne na lépp lu nëbbu woon ci mbir moomule ak juróom-ñetti fukki milliards ak topp ñu fekk ci compte ki nga xamante ne daf fi newoon sénatrice. ba tey ci biir le quotidien ñu ngi ciy fësal lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy guerre ci Sénégal ci atum 2007 ba ci atum 2011 lu toll ci ñetti téeméeri milliards réer ba tey kenn xamul fa mu ne ñu ngi ko ci fësal ci biir le quotidien ci biir libération ñu ngi ciy wax lu jëm ci wàllu changement yeesal li ñu def ci direction ci commissariat centraux ak ay commissariat nekk DIC ak SU li jëm ci wàllu direction bi nga xamante ne moom moo laal kii di Anna Sémou Faye ci biir vérité du jour ñu ngi ci wax ba tey mbirum Aïda Ndiong di ci wax ci xaalis ak jafe-jafe yi am ci biir vérité du jour ba tey ñu ngi ciy fësal tamit mbirum Mimi Touré ak coow yi ñu boole loon ci ak Macky Sall ci biir vérité du jour ci biir le soleil ñu ngi ciy fësal ay présentation de vœux maanaam di ndokkale ci at bu bees bi nga xamante ne moom la ñenn ci ñu yëngu ci wàllu presse bi doon def ginnaaw bañ doon dajeek ak njiitu réewu Sénégal bi ne pare na pour ñu adopter code de la presse bu bees bi ak njiitu réew mi sax mu ngi ñaawlu tamit yenn ay ëppal yoo xamante ne lu ëppal la loo xamante ne presse bi da koy liggéeyee des fois ñu ngi koy wax ci biir le soleil ba tey ñu ngi ciy wax tamit mbirum Aïda Ndiong bi ñu jàpp ne génne nañ ci lu bees ginnaaw procureur ba ci daje woon ak ci xibaar yi ngir indi ci ay leeral ci biir réew mi le quotidien ñu ngi ci fësal nataalu Abdou Djité Seck mi jàpp ne bu fekkoon ne ñi mag ñi dañ doon jàppale ndaw yi lu des daañ ko fekk ci biir réew mi quotidien ak lu jëm ci xaalis bi nga xamante ne moom la ñuy faral di joxe ci yenn ci ay xew-xew ci biir Sénégal ci biir stade ñu ngi ciy fësal lu jëm ci wàllu jiloo mi wax a défier ñi di waa Zlatan fële ca parc ci biir jéglekaay bi di stade ba tey ñu ngi ciy wax lu jëm ci wàllu choc Jaraaf ASC Pikine USO ak Jàmbaar ba tey tamit ci waa sport ñu ngi ciy wax lu jëm ci wàllu contre United Chelsea ak Djibouti Ibra mi jàpp ne choc moom di ci fësal ci biir sport waa sport ci biir sunu lamb ñu ngi ci fësal kii di Bécaye Mbaye mi dànkaafu kii di Modou Lo ne am na combat boo xamante ne bu garaaw moo koy xaar ba tey ci biir sunu lamb ñu ngi ci wax tamit mbirum Gaston Mbengue bi lancé saison wam ci samedi bi ñu génn Mama Balla sax moom nee nañ moom moo fu nekk ki nga xamante ne moo nar a yàq kii di yoonu Boy Bawol la lii di moo doon li gën a fës ci biir yéenekaay yi